salaamaaleykum sama gars yi j'espère que vous allez bien Amadou Ba premier ministre daje nag Elisabeth Borne voilà jawriñu français yi waxtaanee nañ 56 projets yu Amadou Ba bëgg a jëmbat ci Sénégal ba tax na nag moo ngi wax kii di Elisabeth Borne bu ñu mënee dimbale ci 1500 milliards pour ñu abal ñu ko wala ñu jàppalee ñu ko pour mu taxawal 56 projets yooyee aéroport ba ca Ndar pare na fu mu toll ni képp kuy dem Saint-Louis mën nga jël roppalaan ba tax na aussi ñoo ngi ko tuddee Ousmane Masseck Ndiaye loolu rafet na ko si deb ñooy xamle nee nañ boo moytuwul année scolaire bii ñu nekk dafa nar a bëri perturbation élection yi ñu dëgmal kan bi ñu dëgmal bon horaire yi daal nar na jaxasoo trop voilà donc perturbation nar na am ci année scolaire bi Lionel Megdes ki nga xamante ni moom moo nekkoon photo fële ca présidence waaw kii di photo président Macky Sall daal moom moo daal di wuy ji boromam benn malaise bu mu def fële ca Congo waaw ñu jiite wàllum programme lépp lu jëm ci ab cigarette nee nañ pourquoi pas ñu jël léegi cigarette bi daal ñu xool nan lañ ci yokkee loo xamante ni day tax cancer beeg yooyu dina daal di wàññeeku waaw maanaam feebar yoo xamante ni cigarette la koy joxe am luñ ci def ba ku képp ku ko xamante ni da nga ko doon jëfandikoo boo ko jëfandoo yi tamit du la indil benn gàllankoor. waaw 27700 migrants ñoo nar a ñibbisi waat waaw wante nag Union européenne nee na ñi taxaw seetlu que ne ñii di ivoiriens yi ak guinéens yi ñoom ñoo ci ëpp ñoo xamante ne dañ leen a nar a wëññi donc xel mën na dal Sénégal foofu dina daal di tane tuuti waaw Thierno Alassane Sall moom nee na gisul luy tere bokk Ousmane Sonko ci élection yi ndaxte Ousmane Sonko bu bokkul ci élection yi état bu Sénégal lay daal di arrangé. lii moo gënoon a fës ci acte du jour di leen sant di leen gërëm di leen jox dig daje ba altine incha allah juma mubarak et bon week-end à tous les internautes SMTV suñu média jërë ngeen jëf.